C'est bon. Pendo, yo boy na la Paulis Mbay. Paulis Mbay. Boy na yaram. Boy nga ma vampire. Eh boy ja bokou say kayta. Ou nga Paulis dama xew de. Mo fi ne luma ko ja gis. Bu xewé tam maka gëna upp tan man ou sen kayta fuma way dama wuma wola. Oh bro, ma ngi ni dala xew. Assalamu alaykum. Fifan la. Mo gënde. Ou nga kayta mo gënde dara leer lu de. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.